leçon bu ñu jàngal suñu doom yi. mooy quelle que soit la situation. waxal dëgg te yàlla tax. pour man loolu laa gisee. da nga am ay relation particulière ak Ousmane Sonko. mosuma gis Ousmane Sonko xanaa télévision. man du ma ah bon mosoo ko gis. télévision mosuma wax ak moom. mais mu nekk inspecteur des impôts nga nekk business ci suuf si. waaw te mosu leen gisante. gisuma ak moom mosu leen déggante. soxla ma ko fa man li ma doon liggéey soxla ma Ousmane Sonko. bu nekkee inspecteur des impôts bu ma amee pour fay samay impôts soxla ma gis ko. non c'est-à-dire li ma bëgg a wax mooy ngeen bokk benn génération. bokk benn milieu ngay dugg ak yooyu. mosu leen gisante nga wax. mosuma gis yoo xam nga maa ngi ñu ngi gisante. mosuñu gisante waaw. maa ngi ñu ngi doog gisante. tout à fait. Ousmane Sonko mosuma ko gis du ma Pastef du ma Ousmane Sonko waaye nag est-ce que tey mais il a du mérite quand même xam nga Ousmane Sonko a du mérite. plus que Macky Sall. plus que Macky Sall. ah bon. Adama yow nag. waaw maa la laaj waaw. waaw pourquoi amoo bi jaaxal la. non ah mais dina ma loolu la jaaxal. ah bon ngeen na ma jaaxal Adama. xam nga digg. soo ne Ousmane Sonko a plus du mérite que mu jóge ci yow. loolu kay loolu ñiy seetaan ñëpp sax jaaxal na leen. je m'explique xam nga Abdoulaye Wade Abdou Diouf ba mu fa jógee Abdou Diouf Senghor moo ko fi teg yaa ngi dégg. Abdoulaye Wade di ñëw Macky Sall remplacé ko Abdoulaye Wade bu mu ñëw au pouvoir démocratie moo ko fi teg xeex pendant plus de 20 ans di xeex di yegg ba ñu fallu démocratie moo ko fi teg Macky Sall 50% injustice 50% démocratie moo ko fi teg ndax Macky Sall ba mu génnee am problème Abdoulaye Wade ñu bëgg ko toroxal mu démissionné le 28 décembre 2008 la démissionné bañ ko toroxalee ci Assemblée nationale. mu génn démissionné en tant que député. loolu du mérite. non dëgg lu ma rek. waaw mais damay wax méritam. après mu wax bu Sonko nga xool ne Sonko moo gën mérite foo lay waxee de da nga bàyyi may terminer loolu mérite la waxuma amul mérite de mais Sonko a plus de mérite laa wax kon Macky Sall am na mérite à un niveau A Sonko a plus de mérite à un niveau A plus foofu laay waxee donc Macky génn dem xeex yi pendant 3 ans mu nekk opposition dem xeex yi di xeex ba gañ a Ablaye Wade Macky si erreur Ablaye Wade lu sukkandiku parce que boobu ñu ngi ànd xeex ñu toog di waxtaan xam nga nag kenn du xam lu bëri si moom dafa noppi li muy wax bëriwul il faut nga jege ko trop pour xam yenn secret yi mais forum mooy dafa noppi ça dañ koy nangu donc muy xeex teg ay stratégie di xeex ba gañ a Ablaye Wade taxaw carrément ni moom dootul jàkkaarloog Macky Sall mais Macky nan la mën sàgganee ba Sonko fi Macky jaar ak injustice bi nga xam ne Macky am na ba sukkandiku ko ba gañe ñu jox Sonko loolu mu ñëw di gañe Macky Sall te Sonko mësul toj fenn Sonko mësul nekk ministre Sénégal li ñu tàmm di xam mooy boo bëggee nekk président il faut nga am foo jaar nekk naa directeur nekk naa ministre nekk naa lii. moom mësul nekk loolu yëpp mësul nekk loolu yëpp mësul toj fenn tey Macky def ay erreur ma Abdoulaye disait am na temps Abdoulaye disait que ni am naa pouvoir am naa doole am naa pouvoir yàlla nangu ko jox ko Macky. Macky dem 2022 France naan j'ai le pouvoir j'ai les moyens yàlla nangu ko jox ko Sonko ak Diomaye kon war ku nekk war nga jàngal ni nga def ba yegg si fii te waroo commettre erreur yooyu. yan erreur la Macky Sall commettre. waaw pour man. xam nga Sénégal yi dañ ko fi tegoon. muy 2 mandats lay def. Macky Sall erreur yi def bëri na xam nga ba mu gañee élection yi 2012. dafa ñëw taxaw mu ni gouvernement sobre et vertueuse. mu woo ay nitam. ak Abdoul Mbaye. mu woo ay nitam. ñu leen je vais enrichir personne. du ma fi toléré. je vais protéger personne. du ma fi toléré kuy lekk xaalis. du may toléré ku jalgati. du may toléré koo xam ni day yàq alal réew. wax loolu gars yi nii lii gongo. wax sax ni kuy dugg ci Sénégal da ngay am visa ñu mën dool jël ay mesures yoo xam ne ku ko dégg ni lii gongo. réciprocité oui. mu ñëwee ba quelque temps. ñu gis ni li mu waxoon ak li muy doxalee am na. ñu gis ay scandale xam nga les scandales du siècle si régime bi ancien la am. les scandales oui xam nga fii nga nekkoon yow tamit. non maa ngi fi woon. non yaa ngi fi woon ne scandale du siècle ci régime boobu la amoon kay. fii la amoon kay parce que gisoo ñu def ko avant même am na loo xam fekkee woo ko woon tamit da nga constituer l'histoire
scandale yi am 2012 ba 2024 gisoo mu am 2000 ba 2012 amul volume nu mu toll nu mu amee doole nu mu ñaawee nu mu doyee waar gisoo mu am 2012 ba 2000 gisoo mu am koy tamit Pape Ngagne gisoo tamit mu am temps Abdoulaye Wade Abdou Diouf. kon da ngay dëggal li Ousmane Sonko wax quoi ci conférence de presse am bu mujj bi bu ñu wax ci économie bi. mais Ousmane Sonko li mu wax loolu ngay dëggal dëgg la. ok Pape Ngagne Ousmane Sonko li mu wax dëgg la. farlu ma quoi dëgg mën a yàlla. Ousmane Sonko li des nga faral ko bariwul de. non du mu faralum ko parce que gis naa muy def yoo xam ne d'accord ma si mais li mu wax dëgg la mais ñun fi lañu fekk quand même ñu entêtement bi nekk si réew mi mais musiba la Ousmane Sonko tax waxul lépp Pape Ngagne dafa am lu mu ragal te waroon na aller jusqu'au bout de sa logique Ousmane Sonko jàpp naa li mu wax bu ko waxee damay ragal mu Sénégal yi génn Sénégal daw moo tax dafa am lu mu wax am lu mu bàyyi Pape Ngagne régime ancien bi fi nekkoon 2012 2024 dañuy jëlgati réew mi suñu façon. mais Adama pourtant régime boobu ngay wax noonu. dañu naan lu jiin njaag tey njaag sa mag boobakal ndey ak Baye Marème mooy njaag. non si loolu la ñuy wax. dañu naan lu Macky Sall def Marème Faye moo ko ci dugal. loolu dégg nga ko déggaat nga ko. dégg naa ko mais est-ce que tax loolu tax na. non attends c'est-à-dire yow loolu li ngay wax nii ci régime bi mais loolu mais donc première dame aussi daf ci am responsabilité ci loolu. par exemple dégg loolu tax na mu nekk dëgg est-ce que dégg xam nga waxoon da nga fekke woo ko da nga ne dégg naa est-ce que tax na mu nekk dëgg. man de ba ci troisième mandat bi ngay wax nii rek. man de musuma man musuma toog de 2012 à 2021 musuma toog 2012 ba 2021 ma dégg fu Marème di waxee jëkkëram borom këram parce que 2021 ba 2020 ba tey gisuma Macky donc 2012 bi nga xam ne ànd nañu Macky nekk au pouvoir ba 2021 musuma gis première dame di wax jëkkëram si biir ngóor ñi. noo koy gisee yow itam. bu jabar di wax ak jëkkëram noo koy gisee yow. waaw mais li ma am na temps yoo xam ne noo koy gisee itam nga naan musuma gis wala musuma ko dégg. noo koy gisee ak noo koy déggee. mën naa ko gis mën naa ko dégg parce que toog nañu lu bëri ànd nañu lu bëri toog nañu lu bëri du 24 sur 24 du 7 jours sur 7 mais ànd nañu lu bëri toog nañu lu bëri fekk naa lu bëri. lu si bëri du ko xam lu si bëri du ko xam. Marème du ko xam. man li ma xam laa lay wax. mën naa dégg benn ministre bu ni maa ngi gërëm Macky Sall maa ngi gërëm saxu laa. ndax moo ma nommé. waaw mais boo ko Marème di tontu yëg naa ko. Macky moom dafa ni ndax buñ ma nommé Marème jàpp na si bu baax. moom kan mooy tegal ku yor domination bi Macky Sall la. Macky est responsable mooy borom këram Pape Ngagne mooy borom këram moom la ñu faluñu Marème moom moo rendre compte moom la ñu fal. bu fekkee sàggan na bu ñu nekkee si biir néegam Marème defaloo ko lii mu def war na xam lu baax wala lu bon loolu fekkee ma ko mais man li ma gis ak li ma fekkee laa wax Macky est le seul responsable man li ma fekkee ak li ma gis mënoo ma wax loolu ma gisul mënoo ma wax li ma fekkee woon donc régime bi li fi xew pour man Macky xam na lu baax xam na lu baax Pape Ngagne Macky devait être le meilleur président que le Sénégal ait connu ak jaar-jaaram. non ci jaar-jaaram moom amul loo ci wax. moo tax ma ne jaar-jaaram ci jaar-jaaram moom amul loo ci wax. xam nga Pape Ngagne expérience la ñuy fay. waaw boo nekkee hiérarchie A kenn ki nekk hiérarchie A ñun dëkk bokk benn entreprise ki fa gën yàgg la ñuy gën a fay ndax expérience boobu Macky Sall daf ko am ba doyal comprendre nga kon jaar-jaaram permettre na ko mu waroon nekk le meilleur président du Sénégal Macky Sall n'avait pas droit à l'erreur donte doomu aadama la. mais il était presque complet si jaar-jaar. d'accord léegi yow bu nekkul le meilleur président du Sénégal tey ci Senghor Abdou Diouf Abdoulaye Wade ba ci Macky Sall. li Macky Sall def est-ce que tey mën nga ko méngaleeg lu keneen def. li Macky Sall def te Adama man dama gis ni da nga ñëw ak nihilisme da nga ñëw ak soxor. non loolu nga gis. loolu moo ma jaaxal quand même. xam nga ba nga ma njëkkee wax sànq si affaire wu. loolu moo ma jaaxal loolu day tax sax yenn laaj yi doo ma ko bëgg a laaj parce que xam naa ne da nga ciy non mais laajal rek qu'est-ce qui t'empêche nga laaj bul am problème pourtant ba ñuy commencé da nga ma wax affaire mbënd bi nga masawu leen man masu bi am na solo mais am na lu ko jiitu. ñoom nañ jël seen responsabilité. non dama ni avant war nañu dëkk foo xam ne fii lu inondable la. est-ce que loolu soxor la pourtant dëgg la te nga laaj ma ndax Sonko li mu wax dëgg la man la dëgg la parce que ñëpp xam nañu que. Le Sénégal était entêté hyper entêté en plus scandale li ñuy wax am na fi yow Pape Ngagne yow tamit ba mag sànni am na loo xam ne maa teg sama loxo fi la ñu fekk quand même
li am si régime ancien régime bi de 2012 à 2024 si réalisation su lu baax am na fi li mu fi def kenn defu ko fi boo jëlee le cumul Abdoulaye Senghor Abdou Diouf Abdoulaye Wade li ñuy réaliser le cumul Macky moo leen triplé mën naa ko wax. loolu mën naa ko dégg. waaw loolu lu am la. waaw nee naa la man fii dëgg rek moo fi kenn loolu lu am la waaye tamit fi lu ñaawteef am na fi am ngañ loolu mënuñu ko weddi am na fi pourquoi ñëw nga bu ñu waxee ne lii lu baax am na fi buñ bëgg a dund ñaawteef yow da nga nekk bi defaan Macky Sall. laaj ko waxam. li ma wax de am na. non damay laaj ko. non mënu ma ko laaj parce que xam naa sa boobu bu ko déggee sa dina tiit. waaw man mënu ma ko laaj xam naa loolu gisuma ko 2021 ba tey gisuma ko dégguma ko. non li nga ma ne ndax dama koy defaan laale moom sax bu ko déggee dina tiit. waaw dama man waxuma affaire soxla damay wax li am. waaw te li am journaliste nga. yaa ngi si milieu bi xam nga li am.